moom lañu fekk ci appartement am ak ku mu hébergé woon ñu rey leen mu nekk nag lu ñaaw ndax depuis dimanche boo xoolee compte TikTokam la gëjee publier te nee nañ dimanche googu la xew-xew bi am ba mardi ci guddi lañu door a fësal xibaar bi ni ci biir appartement am lañ ko fekk mu faatu te dañ ko rey muy wuyoo Aziz Dabala nekk ab fecckat boo xamante ni siiw na lool ci réew mi. xale bi ñuy wax ni sax jarbaatam la am na ñuy wax ni xale boobu moom moo ko jël ñoom ñaar ñu nekk ci appartement ndax xale boobu amul ndey amul baay mu jël ko doon ko jàppale ñu nekk. boo xoolee sax ci dernière vidéo bi mujjee posté am na benn xale bu jigéen bu tëdd moom ak xale bu góor boobu nga xam ne moom la hébergé ñoom ñu ngi feeñ ci vidéo bi te mu nekk vidéo bu mujjee posté. moom nag lu ko jiitu ci semaine bi defoon na benn vidéo di wax lu mel nii mu benn xale boo xam ne dañ ko faatoon mu ne Sénégal dañ fee war a def loi boo xamante ni ku rey ñu rey la. mais tubaab bi ñu naan sax gëmul yàlla mu ngi koy def peine de mort mi ngi am ci dëkk yëpp barki Seydina Mohamed peine de mort mi ngi am ci dëkk yëpp parce que intention bi la ñuy xool pas que bëri ñuy jaay ci biti lañ ko arrêté. mais jàpp nga ni loolu moom mooy solution bi. solution yi bëri na mais dañoo war a def peine de mort teg ku rey ñu rey la parce que mënu ma comprendre nga rey nit ba pare 2 ans nga jënd nga di tax di promenade mënu ma comprendre loolu kii ñu ne xale la moo ko rey bu nekkee xale la lañ am bi ne ci moom nekkul amu xale parce que ba mu rey daan taw kon xam na conséquences yi ci nekk. te moom de xamul woon ni vidéo bi muy def lim ciy wax wàllum rey googu moom lañ koy def kon rey gi ñu ngi koy ñaawlu yàggul dara Thiès la fa xewoon muy agresseur boobu nga xamante ni da doon agressé ba rey nit moom it ñu jàpp ko dóor ko ba rey ko taal ko kon lii état war na cee jël ay matukaay muy lan parce que Sénégal bëgguñu ko fajal boppam mais bu demee ba agresseurs yi nga xamante ni ñëw amul bëccëg amul n'importe heure boo leen rombee ñu ñëw jël sa alal nga bañ ñu rey la après ñu dem seen yoon te kaso bu njëkk da daan soppi nit maanaam nit ku bon bu duggee kaso bu génnee dina baax wa illa mu nekk koo xamante ni dootul baaxati waaye kaso yi léegi dafa mel ni dañuy gën a yàq nit ni da nga fay génne gën a yes ndax ki ñu faat Cees kooku boo xoolee ab bracelet lañ ko takkal ci tànkam ndax bi mu génn woon yàggul te leer na ma ni ci lañ ko faate lañ ko jàppoon kon nag Sénégal ci jamono ji ñu toll nii war nañoo jug ci wàllum sécurité rawatina askan bi te lii nii su dakul gëm naa ni leneen dina si jur kon état bi ni si jël ay matuwaay ngir gën a taxaw ci sécurité askan bi ndax lii dafa ëpp di rey nit ci gratuite te boo reyee nit dem tëdd kaso quelque temps génnaat di rombaat nit lii daal moom ñi ngi ñaan nguur gi ñu jël ci ay matuwaay ndax metti na trop di ñaanal way faatu yi ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan suñu borom xaare leen àjjana te ñi def ñaawteef yi suñu borom nit leen te xam ni vraiment Sénégal fi mu toll nii doy na waar ndax ñëpp ñu ngi ci danger.